asalaamaaleykum mbokk mi man la sa wëllëre docteur Massamba Gueye di doomu Sénégal di wax ak yow fii ci Dakar ci Kër Leyti di maison de l'oralité et du patrimoine di séddoog yow yóbbalu ajjuma ji di fukki fan ak ñeent ci weeru mai ci atum 2021 di waxtaanee dayo di wax ni bu la rafetaayu mburu taxé bëgg doon mburu it bul fàtte ne tàngooru puura ko taxa am muy melom wii waral nga koy ñee nit a ngi dëkkee bëgg am dayu ñu ne ca kaw te du xam yan naqar mbaa yan metit lanu dékku ci seen àdduna ngir am cër yu nu am naam sax sopp nan nga teg say gët ñi gën ci saw askan ngir dab leen waaye bul jël wenn ñal ngir am seeni ndam ñolgul muñ benn bennal janjub xaar ak sago te jàpp ci buumu kañ gudul dog sooga mën a yaakaar ëllëg bégee dayo boo mujj am njuuj njaaj ak naxaate kenn du ci jëlee cër buy wéy ndax ku say woro da ngay mujj weeru lii mbokk yi moo doon yóbbal bi nga xam ne tey moom lañ bëggoon seddoo ak yéen di ci xaar seeni xalaat mu jëmoon ci dayo bi nit di wut teg gët dayob keneen te xamut fu mu jaar doon seen mbokk Massamba Gueye di waxtaan ak yéen fii ci Dakar